Welcome. S'abonner. Collecte notification. mooy tax nga jot bépp vidéo bu bàyyi ko ci seen bii di Al Basir TV bul fàtte partager vidéo. ah. Mamour Diallo rek lim la mën a jox ci ay millions kenn mënulu ko wax. te xoolal le mec il m'a forcé ma am benn conversation comme si moom daf may jàppale rek nee na comme si daf may jàppale est-ce que xam nga loolu. moom ci boppam. te moom moo tëgg lépp ah. waaw. moom moo tëgg lépp moom ma wër si ba gis ma man xaw ma woon kan la mais dafa tidd moo ko waxoon ne am naa benn cible boo xamante ne le gars yi dafay dem di koy seek ak moom rek. Mamour Diallo aussi ñu dugg dem Maître Sow yor naa benn lii nii li yoo xamante ne Maître Sow moo ko bind sa loxo numéro jox ma ko dinaa la ko jox Maître Sow Maître Sow ñoom ñëpp ñu wax si après ñoom ñu ne mun nañ am sperme ma ne leen sperme comme ça veut dire quoi yéen est-ce que ay nit ngeen et tout ça ñoom ma wax ne dama retourné waat li nga xamante ne duñ ko def say ni doom déjà loolu noonu c'est benn affaire bu grave yow ma dama retourné waat pour ñu am sperme. gis nga nag loolu nag gis nga loolu noonu rek. ce qui est grave. luñ ci mën a liggéey et pourtant am naa ci. oui. loolu luñ ci mën a liggéey. après ma demaat ce même jour j'ai appelé maître mais une semaine après maître Sow m'a appelé pour me dire que le gars il est là mën xoog waa ji ñëw na fi de parce que damaa duggoon cabine ak kenn mën na ko ñëw na mais def dara dafa ñibbiwaat ma ca voilà dama mais mu dem mais jour boobu si Mamour Diallo même moo ñu jox oto ñu dem ànd ak benn médecin dem seetawoo ci benn médecin bi def lii tout ça jëlal lii médecin bi dem def prélèvement bi et tout ça. léegi nag gis nga loolu noonu ci pet ci man sama diggante ak yow ay millions la yoo xam ne yow sa compte lay nekk fii loo xam ne dañ koy téye. parce que déjà. ñoom tamit dañ la demande par force. parce que ñoom ñoo tax liggéeyatuñu moo tax ma ne la maa ngi sa ginnaaw au fait li ma lay wax ni sama papa sax xamu ko nii sama yaay kenn xamu ko si ma. déedéet xam naa. kenn xamu ko parce que xam naa confiance bi nga am sama papa mosuñu wax lu jëm ci dossier bi déjà def ma rus. confiance bi nga am ci man c'est-à-dire li nga mën a wax ak man mënu koo wax ak kenn te dama lay wax confiance la boo xam ne sama diggante ak yow boo xam ne lu ñuy téye la rek denc voilà parce que nit il faut mu am ku nekk ci wetam dimbale ko comprendre nga bu baax. man doo mën na xëy comme ñeneen ñi. je vois pas doo dugg sama vie après nga génnaat comme ça. jamais dama lay dimbale jamais maa ngi ak yow ba nga dee yow waxuma la dara dama lay téye ba ni ñuy dee. Bien sûr pourquoi pas yow man maa lay jox Cheikh Ibrahima Niass déggoo lu ma la wax yow loolu bul sonn. loolu boo ko tëddee instant bi loo si tëggaatoon nii mën na la jeex. loolu laa noo Cheikh Ibrahima Niass loo si tëggaatoon ba dem nag. loolu amul benn problème loolu man maa la koy jox waaye dama bëgg ñun tamit yaa ngi dégg ñu am loo xam ne luy jëriñ ëllëg la ñun ñëpp. aw nga problème man bu fekkee ne man d'accord naa bu fekkee ne dañoo wax ne benn dinaa leen fa kenn bu ñu waxee ne mënuñu defal compte je sais mën nañ ko def sa compte. bien sûr dañ koy jël dama koy jël. mais nag day après day dëgër ni. dañ koy jël léegi daal li ma lay wax daal mooy. loolu yëpp. la pure poste. fii day sedd guy ba pare du ma taal benn kilo xalaatuma ko sax. lu leer laa loo xam ne séeréer nga xamoo ki leen. am na loo xam ne su fekkee ne doo dof da ngay xam lu xew lépp dégg nga. waaw mu ngi noonu te li xew lépp xam nañ ko.